xam ne ni il est clair y a pas antiros day wax lu leer parce que Cheikh Omar Diagne Bassirou Diomaye dafa def yi fi nafiq dem lijjanti ci caaray 44 ba nga xam ne boobu juddoogut nee na day lijjanti ay maam yu ñu reyoon Cheikh Omar Diagne ne maam yi ay traiteur lañ ñu ne concept état bi bëgg lii nga nekk ci biir état bi bëgg koo bañ ñu dàq leen waa chef du gouvernement bu ko ay membre du gouvernement bañee ba di ko gaaruwaale Bassirou Diomaye bu fekkoon ne moom loolu neexu ko moom lu tere mu dàq leen comme ni mu dàq Cheikh Omar Diagne damay laaj damay laaj amul benn yoon bu Bassirou Diomaye mën sa yëkkati kàddu taxaw ci ñi ko yóbbu pouvoir kon gis nga xew wii Ousmane Sonko yow laay waxal defal nga ndaanaan bu ne teraanga ndaanaan bu nekk defal nga ko teraanga dama lay wax ne xew wii ñoom kenn ku ci nekk sa takk bi nga takk nga bëgg raxasu mooy tax ñu ñëw waa Pastef yëpp leader yëpp saaga nañ la fi xas nañ fi lu ne mosoo dégg ñu xam nga lu tax langue politique bi ñi nga téye yëpp mën nañoo jaay sa ndey ak sa baay maanaam dañ laa jiitu ci politique li nga wax noonu ne Ousmane dàqaloo ko muy njàng mi ak lan mérite bi ñi la wër yëpp ñoom même idée lañ am ñoo la dàq jàng ñoo la gën a xam état ñoo la gën a mérité kon dof buñ koy wër suñ jàppee Bassirou Diomaye mooy pire dof te ñii waa Pastef lañu donc bu ñu demee ba waa Pastef di saaga Bassirou Diomaye Faye bi beeg bokk si ñoom di ko laayval di ko wax ay katambelle loolu mooy Sénégal c'est foutu yàqu na ñii ñu ngi nekk opposition di saaga di mer ñu nekk au pouvoir di continuer di saaga di mer Sénégal yàqu na c'est foutu sincèrement parler man de am na lu mu leen waxoon fii samay wax nee naa la ñii seen nguur gi bu eggee dina ma jaaxal te nguur gi des na ñaata am 3 ans fii ak 3 ans lu ne mën na si xew bu ma tëddee ba yeewu ñu ne ma généraux yi jël nañu nguur gi du ma bett de te sama wax kii teel leen ko parce que lii bu avancé baaxul ci Sénégal te xanaa nag colonel yeeg généraux yeeg du ñu seetaan Sénégal gii di naax saay pour des petits politiciens sincèrement parler Sénégal dafa mag ces petits politiciens là léegi bu ñu demee ba jàngat situation que Sénégal gii mu ngi nar a dooni di ab dóom ndax lan dañoo jox réew mi ay nit pour ñu avancer réew mi pour doxal réew mi nit ñooñu mënuñoo avancer loo réew mi nar a jël réew mi gas suul day am ñu jël seeni ay responsabilités mais allez vous en foutre nous on veut le développement du Sénégal ay xuloo ki ŋaayoo pour c'est votre intérêt personnel dem leen xeex ji ko yow ma xiyam moo tax man bu ma tëddee yeewu ma dégg rajo qu'est-ce qui se passe ñu ne général sangam mu ngi pale du ma bett de billahi denc leen sama wax bi yéenewu ma ko nag mais gars yi mën nañu def tactique boo xamante ni Diomaye dañuy ñëw ne ko coppe ne ko demal toog fee ñëw tas gouvernement Ousmane Sonko bi gars yi def communiqué ne à partir d'aujourd'hui le général sangam jël na pouvoir bi au mai xaw ma waaw dana ami de yow ku mënul bawul lu yàqu yow ku mënul bawul lu yàqu yow parce que nag Sénégal gii nee naa leen encore une fois politiciens yi moomuñu ko Sénégal gii ba muy tabaxu Sénégal gii ba muy baax du ay politiciens ñooy dem ba Sénégal gii suñu borom ubbi ñu foofu am jox ñu géej jox ñu naaj jox ñu suuf bu baax àndal ñu or àndal ñu zircon àndal ñu pétrole ñu waroon a góorgóorlu lu tuuti Sénégal émergé mel ni Amérique ñu toog foofu di xuloo ay xuloo ginaar yaa andi Mimi Touré kee moo andi diw kee moo andi diw fu mu ne nii généraux yeeg colonel yu am xel yu jàng yeeg yépp ñu ngi toog di ko waxtaane dafa ñorowul ça je vous le dis te sincèrement parler te mooy dëgg Sénégal yépp dañu war a taxaw nag ne ñii xoola jël leen seen responsabilité parce que boo xoolee généraux yi ñoo gën a jàng ñii boo xoolee armée bi colonel yi ñoo gën a jàng ñii ay nit yoo xam ne université la ñu jaar rek jaar yi ay IA yu kenn xamut ñee dañoo daj entraîné sonn tukki fépp ci adduna bi gis adduna nu muy développé jàng nu ñuy defaree avion jàng nu ñuy defaree ay oto ñii war a ñëw toog liggéey réew mi réew moo xamante ni ñu ngi naan am nañu pétrole am nañu gaz
réew moo xamante ni ñu ngi naan on a des jeunes te ku xam réew jeune a koy doxal ñii wala ñu pousse réew mi tuuti Sénégal émergé ñuy toog ba ay Guinée Bissau di ñu raw ñuy toog ba ay Gambie di ñu raw ñuy toog ba ay Mauritanie di ñu raw fan lañ jëm fan la ñu jëm dëkk boo xam ne amul guerre amul famine amul dara ñuy xool ba ñu ne dëkk yooyu tey yeneen dëkk yi nga xam ne ay coup d'état am nañ foofu ñu ngi raw gàcce la fu mu ne nii bépp sénégalais bu digne d'être sénégalais fier wala am fii actuellement xooye ku xamul buur dee na da ngay xam buur saay na bu ñu jël sénégalais en otage gis nga gémmiñ waxul dëgg wax fenn bu ñu jël sénégalais en otage mënuñu toog élection am ñu frais si des milliards et des milliards adduna bi yépp gis démocratiquement fal nañu benn président ba ñëw toog fal premier ministre ñun former seen gouvernement élection législative ñëw ñu fal seeni député jox leen 100% voté leen budget des milliards et des milliards Sénégal bi dellu ginnaaw ni taat dara doxul port bi doxul université yi doxul liggéey yi doxul aéroport yi doxul réena buus dund bi di seer courant bi di seer emploi amul ndaw ñi di chômer agression bi di bëri viol yi di bëri fu ñu jëm si réew mu partax lañ jëm léegi nag balaa ñuy egg foofu ñi nga xamante ni bëgg nañu drapeau bi ñi nga xamante ni bëgg nañu sunu suufu Sénégal ñu jël seen destin en main balaa Sénégal gii di yàqu man li ma wax ku bëgg Sénégal lii lay wax bu doon dañoo toog di liggéey sénégalais yi dañ leen di bàyyi ñu liggéey man ba ñu commencé lii ngeen gis man en personne dama effacé ci politique ñëw topp samay kaax di wax si leneen pour rek éviter waxu politique pour bëgg nañu ñun ñëpp suñu Sénégal avancé parce que bu ñu toogoon fii di nga di xas suñu gouvernement di àndal kii suñu Sénégal gi day taxaw te Sénégal bu taxaw maa taxaw parce que samay doom day dem si école yi samay mbokk dañ dem si hôpitaux yi léegi loolu bu bougé wul fu ñu jëm mais bu ñu demee nag ba ñoom en personne xamuñu luñ leen dénk xamuñu luñ leen jox ñu mel ni yaakaar ni dañoo nekk ba léegi opposition ñu war a jël nag seeni matuwaay ñan ñoo war a jël seen matuwaay du Kaliphone du Mamadou du Pathé mooy ñi nga xamante ni mooy les généraux ñi nga xamante ni bu làmbaay naree ñaaw ñoom ñoo nar a jóg taxaw jamono ji y a des jeunes ñu ngi dee ci géej bi waxuñu si jamono ji am na ay jigéen ñuy violé seen biir kër yi du matin au soir xamuñu nu mu fa demee jamono ji agression bee ngi bëri biir Sénégal jamono ji marché yi kenn xëyut jaay ñu bëri tey tëj nañu parce que amuñ sax lu ñu fay seen luwaas ay ponkal jëmm am 40 ans 50 ans dañuy yeewu amul sax kilo mburu bu ñu ndekki ñii war a toog xool nan la ñu wutee yoon pour indi Sénégal boobu dindi leen si guuta dindi leen si coono ñu toog fii chaque jour presse bi way réunion am na démb palais réunion mais réunion wala réunion yu doon am palais yi c'est-à-dire mooy réunion yi nga xamante ni dañ doon ne FMI ñëw na accordé nañu ay milliards pour ñu liggéey Sénégal réunion yi doon am palais mooy tubaab yi ñëw nañu andi nañu ay milliards réunion yi doon ami mooy américains yi ñëw nañu andi nañu ay milliards waaye ay réunion woo nañu ay bàjjanu gox woo nañu ay chef de quartier woo nañu ay dialogue ñu ngi xool président bi na jubóog premier ministre bi mer na génn na réew mi jël na avion ñii nee nañ dafa dem Jidda ñii ne président bi dem na Angola Sénégal gi ne jamono ji amul président amul premier ministre ngeen wéet loolu ba kañ xamuñu luñ leen dénk xamuñu luñ leen dénk waaye yow boo jëlee nit teg ko ci bitig ne ko jaayal ma pomme de terre a ngi si bitig bi ceeb a ngi si bitig bi gaz a ngi si bitig bi moom mu ñëw xucc toog client bu ñëw mu xuloog moom jaayal waaye kooku doo ko génnee bitig bi jël keneen teg ko si bitig bi nañu wante dëgg yàlla dëgg la bëgg lu nit bëgg-bëgg Sonko wala nit bëgg-bëgg Diomaye da nga xam ne Sénégal gi avancé wul bougé wul virgule na armée bi jël ay responsabilités nañu def loo xamante ni waxuñu leen ko ñoom xam nañu luñ leen waxut Sénégal gee tey terrorisme bi mu ngi foofu Mali à 2 pas du Sénégal bu ñu toogee fii ñu ngi am problème président bi ak premier ministre jubawuñu député yi ak yeneen directeurs yi jubawuñu ñoom seen biir ñu ngi dóorante seen biir jamono jooju insécurité totale mu ngi war a dugg ci biir Sénégal à 2 mètres Mali ak Sénégal na armée bi jël ay jumtuwaayam mu ñëw jël ñi jarul rey nit jarul dara tey moom ay naka su dul noonu boo amoon Sénégal doo dégg rey nañu président bi doo dégg rey nañu kenn na généraux yi daw monsieur le président ni ko pardon s'il te plaît mu ñëw ñu yëgal ko si oto bi ndànk ñu ne ko repose-toi ici comme si ay xuloo ngeen toll ak ay xeex
àll ñu gérer réew mi parce que sénégalais yi jamono ji ñoom dañoo soxla dañoo nekk dans le besoin ñu dem toog ndànk jarul ñu leen di tëj jarul ñu leen di dóor généraux yi daal di commandé militaires yi dekk ci ay ministres yeneen gendarme yi nekk ci ay directeurs Sénégal daal di jëm kanam pétrole bee ngi foofu or bee ngi foofu zircon bee ngi foofu naaj am na fa taw am na fa suuf am na fa ñu woo ndaw ñépp ñëw leen liggéey barki yonent yàlla moo xam ne Sénégal émergé sinon bu ñu toppee politiciens yi tey Baara Ndiaye andi lee suba nga andi directeur du port ay li mbàjjam directeur du portu Sénégal moo gën a lompoñ jamono ji si Afrique directeur bi war a tal nu mu lijjantee portam bi pour mu baaxaat mu ngi si tout le temps si TikTok bi ak si Facebook yaa ma ne maani la ñu jëli ji directeur CDC xaw ma Fadilou Keita moom it moo la lijjanti pour mu avancer dox yaa ne ma maani la waaye lii ba kañ lii ba kañ Sénégal ku ndeyam moom Sénégal wala ku bàyyam moom Sénégal dañoo ti dëgg man loo ma bañ vraiment di nga ne Kaliphone sincèrement parler li nga wax ay dëgg li nga wax mooy dëgg nit ñi sonn nañu ku sonnut sa ndey sonn na ku sonnut sa baay sonn na ku sonnut sa jarbaat sonn na ku sonnut sa bàjjan sonn na ñaata nit ñooy ñëw ci TikTok bi naan dañoo amee cancer amuñu ko leen faj dañoo amee diabète amuñu ko leen faj ana social amatul ana ministre yi njëriñ la ñamal askan wi ana député yi ak yeneen ak yeneen nit ñi dee nañu lottu nañu ko yóbbee hôpital bu faj ko parle de gaz am na zircon am na pétrole am na wala loolu léegi animu ana xaalis bi on nous parle que léegi ñu ngi yalwaan askan wi il faut ñu fay caga ji foog mu fay Wave bi foog mu fay courant bi foog nga fay TVA Auchan après fu ñu jëm Sénégal mu ngi daanu mu ngi màbb Sénégal mu ngi màbb yow yeneen dëkk yi nga xamante ni meluñu woon comme Sénégal di avancé sax ba ñu gisee seen politiciens di leen fontoo dañoo jël seeni responsabilité mais Mali yañu ne Mali armée bi ba muy jël nguur gi dafa gis politiciens yi di fontoo nit ñi mu ne leen dégagé abal leen Guinée ngi nii ba ñu gisee président bi toog foofu di yeewu di nelaw di naan kaf dañ ko ne abal ñi Burkina Faso ngi ne leen même chose ñii bu ñu toogee fii di nelaw di xuloo nga ne leen abal leen laajuñu kenn rey kenn laajuñu kenn dóor kenn mais dans la diplomatie Sénégal moo ñu gënal que Mamadou Oupaté doxul on nous parlait de changement on nous parlait ba ay ndaw dee on nous parle de 80 quelques personnes ba 100 et quelques personnes yu dee pour lan pour andiwaat justice bu baax pour andiwaat Sénégal bu émerger pour ndaw ñi am lu ñu xëy ndaw ñi ba léegi ñu ngi jël gaal yi di dee ñaata ndaw ñoo dee si gaal yi ñaata ndaw la ñu violé ñaata ndaw la ñu jàpp seen doom sàcc leen rendi leen ñaata ndaw ñoo dem bitim réew ñu jàpp leen otage rendi leen ndax seen réew jommi nañu loolu kañ lañ koy fekk jamono jooju nee naa la Guinée Bissau sax moo gën a avancé jamono ji Sénégal léegi lii dañ koy bàyyee mu avancé ni Sénégal gi di gën a yàqu politiciens yi téye Sénégal jàpp nit ñi en otage day dakk jël leen seeni ay responsabilité askan bi ñoo soxla ngeen jël seeni responsabilité réew moo xamante ni chaque jour boo xëyee doo dégg ñeen taxaw nga def discours macha allah recruté nañu 20 personnes ou 100 personnes jox nañ leen xëy réew moo xamante ni du ñu jékki-jékki ba ne dégg nañu seen jooy nee ngeen oyofal bi dafa cher léegi def nañu la tout ba léegi wàññeeku na réew moo xamante ni du ñu jékki-jékki ba dégg ne déclaration am na ceeb bi ngeen doon jënd 23000 léegi mën ngeen ko jënd 20000 réew moo xamante ni du ñu jékki-jékki ba ne port bi dédouanement bi cheroon na wàññi nañ ko lan la ñuy dégg. kii wax na lii kii wax na laa kee lu mu wax arrangé wul ñu ngi koy yóbbu porte plainte allez nañu dem cybercriminalité ay député yuy dem cybercriminalité di buuxante ay plainte sur plainte mel ni ay xale foofu lañ toll suba ñu ne way Baara Ndiaye dem na porte di plainte way kii retiré na plainte kii dugg na plainte yu boy de poy de woo nañu kii brigade de recherche jàpp nañu kii libéré nañu kii on a volé les milliards on a volé ana milliards yi on nous parlait de Mansour Faye sàcc na milliards téye nañ ko finalement bàyyi nañ Mansour Faye léegi ana milliards yi ñu waxoon Mansour Faye sàcc na ko ko gis on nous parle Lat Diop tëj nañ ko ay milliards la sàcc Lat Diop tëj nañ ko 1 an fu mu ne nii mu ngi nee tëdd këram léegi ana 1000 francs bu Lat Diop génne
ana 1000 francs bu la jóg génne. On nous parle de dette cachée dette cachée dette cachée dette cachée boo xam ne du ñu andi RTS andi Pape Alé Niang won Sénégalais dette cachée bi si fauteuil bii lañ ko nëbb. mais laisse tomber Sénégal fu mu toll nii c'est foutu c'est pourri yàqu na Sénégal laisse tomber. comédie sur comédie organisé na way ay journée des martyrs journée des martyrs martyrs yu dee journée des martyrs ban njëriñ la leen amal. journée des martyrs boo xam ne bu nit ñi ñëwee dañuy solo ay tiset tàccu fecc duñu wàccee kaamil duñu def dara loolu la martyr loolu la ñuy ñaanalee martyr. nit ñi ñoo sonn soxla nañu ñu ne journée de recrutement des jeunes pour ñu am liggéey, journée de déposer vos CV pour on vous recrute, journée de financement des jeunes. loolu la ñu soxla ci dëkk bi woote nañu grand théâtre ndaw buy ñëw andil sa CV comme Jojo Golo mu ngi ko defee woon keroog ne andi leen seen CV Sénégal gi yépp màbb dem ci Jojo Golo. On attend ça sur nos soi-disant autorités. dëkk boo dox mais dëkk boo demee ba ci biir xam ne yow bëgg nga def mais mënoo mais démissionner avant muy trop tard tamit quoi sincèrement pas. lii yëpp nag yéen ñu ko yóbbee yéen 54% yi koo xamante ni musut nekk chef de quartier njàngam demewut noonu au lieu ngeen fal ko maire ngeen ne da ngeen koy fal président de la république day mel ni benn célibataire xëy tey rek ne day nekk père de famille day métti si moom. ministre ku mës ta nekk député nga jël ko rek yéen xaar ma def ko président de la république mbappatoo tojoo fenn gàllankoor yi ñuy am yëpp yéen ñu ko teg parce que sénégalais yéen da ngeen di fal par je sais pas yaa ma neex rek ngeen fal nit ki.